Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokki Senegal, mbokki Xamle TV, mbokki adina ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, mbokki bi nuyu. Di leen égué journée wa nga xamantene amon nañ ci amal nañ ko bi ci Cambrel ci buqatun min buqatil mubarakah di bëreb bu sel wo xamantene di kër Adja Fat Sengo takusanu Serigne Cheikh Mbacke Lay mu gende Fatima Baye Abdoulaye Thiawlay di takusanu am solo wo xamantene Serigne Cheikh Mbacke don ganesi Adja Fat Sengo ci kërëm kenn ci talibé mom Serigne bi ragné nako lol ci njabot mu def fa nak waxtan wu ama am solo wo xamantene lu ci baye waye groupe sidiade tewon fa ngeen gis sunu yaay ayate la ngom and ci ak gogi pap sek bu wuli and ci ak njabot gi yep ñoo Adja Fat Sow soxna koddu and ci ak jatuba khadiba waye mbolo delegation bu am solo tewon fa di teway wo xamantene lu ci nay kon nak dañu and ak yeen rek ci la fa xewon inshallah fek lañ fa Adja Fat Sengo fa Adja Khadi Nour mu señ Babacar ñu teral gan yi yaatal leen waye def ci ay waxtaan yeen lu bu ama am solo di rencontre bo xamantene amon na solo lol Xamle TV demone fa couvrir leen leen la fa xewon kon nak lañu and dem inshallah présenté go bokk la nga xamantene jëlé won nañ ko fa kon bokk ñu def ku yam ni Serigne Cheikh Mbacke Thiawlay ñoo dina ziar ci dina wax leen ko ñu dag seen yitte yeb ñoo am am ma seen fay est-ce que aw ma seen fay est-ce que la ngay wax ñi téwon daw yalla ngeen ñaan tay ñu yalla may ñu téwaat rel lo wax xana di ñaan rek yalla may leen ñu téwé fa ay deweni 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 ba ko ñun ñep ñu xobi daas gaatu ay yaa di téw Serigne Cheikh amin amin allahumma amin li ñu gis nga lalé ci kaw ba ci suuf drap yu wex lolou lu ñuy signé de lolou de moy nalal ko jamalay rek est-ce que ma sha Allah est-ce que ah mu ngi ñew ah néna be Serigne ba ngi ñew jere ñew lay wax ko lay wax nga nga Yeah.
dal mon dalim nopu de kul ku mel ni din janta ken ka te rasul la lay muy si len din sawate ba ni matal sarata ya sunna way tu lu ma ya dam no am ni ga dam la chali ma keral li bare du si geey dawul dal li bare musla taw ndox ma dal li bare mu ci sat la ci limam lay li si len ni sawote ba wa ni ma dal sala ta ya sunna lay to lu ma ya dawna wa ni ga dam la ci limam lay lay to ci dam ah taxo rek ban ci jare la ndox tay nak ku nek ngay mum muti nan na ma ñaan Wow. Je quoi dire mon salut à Jacques du nom. L'année wax ci journée bi téwon nga daw yalla may ren nga téwat. Moy wax. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya na ngi daw ya ko fete ay ati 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 amen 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 dina nar amen dina yok amen ya fa sino mom ko mena ga jere fot ndeysan ngi ente pier bo xamni ene engul e discret ya ngi sa amet ak xadim ndour kala bi sin baba ko ci rabbi allah ci ñu ngi ko kala ci na kan ni grand ye to ba xali ba ali ba ni nan mo ye ta ko ken ma di ko ñu tok ñu dalal ma ya fa ñu do ramay di na ma to ba ali ndox ndox am da rek ne ba bi ma yare mom ak sedday bi am ko ci malat ma opo ko tay so xale rek man na waxe yow legui malak mo do ñoo jëf ci ko ko sama yare ah da bax malik ak yalla taala do ko so fini ñan aram bo ko bo param ñen fiki adi ki xilaam ko bo nga yare boole yalla yalla fay yalla ko la ca amen ay ram ko xala ko ndaw nga am ñet soxna yalla na ne ñet ñent pa zero amen ay ñaan ti kër amen ya ñaan ni ngay ñaan ni wo ay ñaan ni wo amen ay bu ko amen journalist un staff un endoxe li dina ci émission aduma ci buti wax amna auditeur yo xamni xamuñu da ngay aduma ci buti émission ay xamuñu yo amadou pap ko pap de nga fa nekkone dem bar sax yano ko yalla xara adena fi dawus amen ñu rele nga ko jël place ni na ci ma sun spécial gis na ni ni ngay top to mission lan ngay wax ñi nga ko fekk tay ku mel na adja ndobu kebe yalla def mu yore dara ca geejjo way waye nekki mag bu baax dengere commencé xam ak legui lan ngay sédé ci téway bi nga len dajé ko ngay sédé ci téway bi dé bax la ci ñom ka ja jor ni mo andal ja jor tan bax la ci ñom tout ça
Allah, masya Allah, Allah,
nit ñi yox waaw ñom am nañu entente am nañu déggo dinañ gëna ñaax na bu xew amé rek ñu gëna demalenté même bu xew amul sax ñi jokonté comme que téléphone ya ngi fi portable am ñi di jokkati di waxtaan waaw son la ñaan du fi un ak deux ak trois té moori tali ak équipe dimanche waaw ci ndox mi dina ndoxam de da na ndoxam de tay mom day leer gibiso kaw kaw jox man diyam okam diyam okam diyam ba jox okam diyam me ko mulu ma ci dara na ko ko waaw aw may bañ ha banana mon ci dara wa banana mon na para jëm ko xalé waaw ñu jaade wu ma ci yapp te mu no ko waaw jëjë jëjë so ko ñu jëjë sa li ngi mu jox ak jëjë ci am sa jëjë ci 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 jëjë Masya Allah. Selamat aja ñoom ñu lay ziar.
am ko sante baye kaddu direct ni dello siat di nuyu assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum ni sante yalla bu jant bi te ni la sante nak yow djibi sox ndax ni lepp yow la mana bon ba nga djigi def wala jallana yaaji jallana lo xamne djul ni ngeen bu tax ni door ni doomi dara la baye nak comme ni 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 dajé ni tay gëna yalla ya tax ni duko dajé duko waxtan te jokk bokk la donc mo tan ko leeré la wax bokk bax na lo ma sa sa yaaji ko taxul wax ba ma sun gënné rek man suma gënné ñaar rek li ma gënné ba ma tax bokk lu so defal ah dañ ci aljini ci ñu nak sa da aji xat ndir mi baax na mag la baax na yarona ma sha Allah kadam gi ñu ko xamé bo ba légui mom nga xamé soppi ko duggal ba nga ñaan fon bu deug wi rek gam ak sul tak tra mu yag wu nga botam katam yalla barke bañ ko wër ak wër ci yalla baye ko kom xelam baña nax baña la di ñaan ak faté won nitam yalla baye ko sunu kam bu nga fadal yi ci kërëm xal bu baax bu yar la bu am ñet la ci nit bu am ñet la ci nit ku yaay bëgg na yaayam bëgg képp koy and ak yaayam parce que fu muy gis dañu téral ngir limu téral yaayam mo ci tollu mu téral yaayam bu du téral sa wajur do ma la téral yaayam ñu kenn ba ñu leen lu mu la won ñu naan ñu wax ci nawet ci tollam la ko gisé waye bu ko fekk non nekkuton ba na top do yaayam ñu téral yaayam du téral benn mag man suma xalé ñaké gel sa ba nga xamné do mesté ci wajur do rek ah kon nañu sante yalla di ñam di ko sante yalla ya gata fa habité yalla fa ko ciap dakh ko setan mu sopp ci fannu gatt ak deug gam yepp yalla yalla mu sul ci lepp lu bon ak lu lo rek amin lo wax sa ekip ko yaq ko yaq na yalla ci yalla bon mu sul baye sante ko ci nak sa jaar sa ba gis yu ma ngi len sante len gëreum bu len neexu suma len dem ni tok buñ dem wa suma ne acca ñu na acca sa bo ne acca mu gudd mu bëcc ñu na acca ci dem so ndor mi deug yalla ka joxu de da mu ci wax sudul lolu fa ñu mu tek la tax mu nepp tax waye nak yalla def lolu ne job tam mom da tanki mom tam mom moy metti moma tabo tam mom da ñoo bañ ko fa lo tax wa su solo fu mu jume and ñu may sax nak yalla di gaal bu su jaar bi yalla ko yalla dama saxam te yalla ko yalla yok yok ci taxaway tele bi ngay jël di waxtan yalla yalla yok yokal fa su sax tra nga ba lepp lo fay to yalla may la ko yok ko yalla may la ay kankan ni raaj de ko may la su sax tra nga yalla mu la sa ba lepp ci barke lo wax ci radio bi radio masallah tabarakallah ni radio ñepp la ñepp koy deg ni koy deg ni ñepp sax wa bu duñ lay wo ndax amna fi bëlé li wax bu ñaak Ousmane bi dañu julli dakar mëna man dëgg ñaar deg nga woté manako man fa mané awma kuma composer motax du ma mëna woté ay ma ko deg Ousmane Gueye Ousmane Gueye ci bu wa ba ci dakar dal imam Ousmane bi ci ci wa ci dakar ni sax mo ta da lay deg bu baaxa baax wa ni bari ñu lay deg bari ñu lay deg ay ñu né ban secrétaire da nga amé tank waye sa yu woté dina kenn do ko jitt ah dédé ndax la mo néna leen tank yi sék ma ngi mëna ma ma ngi dugg dox ndax yalla ma tek momo gëna xam li ma dal yalla mako tek momo gëna xam li ko néna ak jambali ma man ko jian ba sax dama lay bél ah yalla mo ko tek yalla gëna xam ni mu dal boko bëggé jaay na li rek ay mom xamna li mu xam rek nañu gor gor lu rek dig def lañ man ba yalla du ñu ah ndax xam lu xal la nan la du ñu démé di ñaan yalla may mu rafet rek du baye suñu cër ñu ko jamo yalla ba dé da la ñu ñaan ta sa yott yalla sallallahu alaihi wasallam yalla ko yalla bo la da muy yex ci barke la may sante group ci jaade 1 ak 2 ak 3 ak 4 yi ma ngi def ak aja wu lay ñaan maria ma ndaw suñu doom jojo ma sha Allah yalla yalla ko tax do la jamm ci rama xewalam ak mbolam ñoom ñepp ñëri ci group ci jaade nak bayu ma kenn ku leem da ngay defal ak jax do akati ba ñi ku leem defal ku leem defal ma ngi sante bayu ma kenn bayu ma kenn bayu ma kenn Salam alaikum sohna jatu ba wa kadi wa jatu ni lay ziar salam no jangate les bité sante ya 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 on fait kay ak amal amen sante ka la ni sek ni sante ya ta ya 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 ni ko wax ni jek ci radio
ngeen dekkul ci rañu bi rek sol seen dal ñu tew ci ñu mang ci ban secret ma diye xam nga diye mo ci dox ma ñu dem ci dox rek sank bo ci tek rek ñu ci am ñu ci am ñaaw ban secret ñu nan ci dal bi ci suñu bo prem ci jaay jaay ci xam ñu do ci julé ni baye tabbi ak elage ak na sa do sa do ngira la Assalamu alaykum. Na yalla xali yoon ci barke yu ngeen dëgg amen yokku ba yek ko di ñaan yalla suñu yaay ji sel di maggi ji aja xadim suñu babakar si ak fatte mo doon bi di baax ni suñu ñewé mu téral ñu ba dañuy mujjé rus waaw yalla nako yalla téral ci barke yu ngeen dëgg di sant yalla ko baax lo wax dara ji damay ñaan yalla yalla yokku yalla yok ci barke yonenti bi damay wax tamay mbokk julli nañ ñew jang ci ngex jang mom tax di nga taxé aduna taxé alakhirah waaw amna ku sax bu baax mom yombul mom ku melne oustad ku melne oustad mom kilifa ge mom luma koy wax yalla nako yalla may guddu fa nak wër gi yaram ak pabbi yalla nene yalla may guddu fa nak wër gi yaram ak xewal bu ñuy jox ci barke yonenti bi yalla nene yalla téra yalla sam jabot bu jabot gi awu len non lay ñaan yalla amen aja billu ñu ngi lay ziar ñu ngi doon lay ziar waaw yekki lu micro bi dama mako yekki doon lay ziar waaw bu mu feñ ci ki bi mo ko yekki wol du fe aha ñu ngi doon lay ziar aha di sante bu baax di bekk di sante yalla di sante yalla di julli ci sangum tedd sallallahu alaihi wasallam di la sante yow oustaz ndax oustaz kat ken amul safé ñun kat li ñuy dund yalla rek ko xam ndax ci suñu xol yi lay joggé li ñuy xamit fofu lañ ko xamé té itam wax deug yalla bi may dugg ci daara ji xawma won ci araf yi dara li bind yi ñuul xawma ci won lay def yalla xam nako li ma xam ak neew yaam ko xamal di sante yalla di la delo njikal di la ñaanal yalla yalla na nga murlo say njabo ak sa jabar ju bax joju aminata yalla na murlo njabo to di barke rasulullah sallallahu alaihi wasallam a jaar fat senghor ñu koy ñaanal yalla ndax exemple jigen bu exemplaire jigen bu warona yeketiku te soufé lol ci kanamu ñu bëgg ko lol sopp ko lol ndax diine ji mu bëgg
diine ji rek lak motax ñu bëgg ko te yalla tax yalla nako yalla la fal ciat te may ko guddu fan ak wër ak wër la wa yaayam ji nak ma ng koy dol li di ko ñaanal yalla mu gëna guddu fan yalla nako yalla tek fu tawé ka amen amen ndax ci wax dëgg yalla dafa bëgg sama yaay ji sa yu ko gisé am na lu ko jox wallahi de ko bëgg bëgg ko te yalla tax rek toujours sama yaay di ko ñaanal yalla yalla na gëna guddu fan yalla nako yalla gëna taxaw dara ji nak ma ngi ñaan yalla ak yonent bi kep ku dégg suñu kaddu yi xamné kaddu gi yiw la kaddu ngëm la kaddu sant yalla ñu ngi ñaan yalla yalla nañ ko téwé ak ñu bëré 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 di ñaan yalla ñuy téwé ci cheikh mbacké lay nga xamné ñun dañ ko bëgg lool sopp ko lool fu mu woté dañ fa bëgg téw yalla xam nako ak yonent bi yalla nañu yalla may sutu melna tay nga dégg bës bi tay nga ko dégg tay la ko deg ci suba tay ji la ko deg ci suba mané lool mo munuma ko tardé ndax ñëwon na fi daw féké ren kon nak ren dina ñëwaat pour di tatanaat ci barké bi tatanaat ci ñaan bi wallahi loolu daal loy ñaax ñen ñi ci daara ji limay ñaax nit ñi ci daara ji moy daaray xéewal la daaray gëm yalla daaray jang la daaray ragal yalla mom lañu nekké képp ku fi ñëw di nga xamné jamm rek mom moñu taaj jamm rek ñu ñox diiné kessé moñu ñox ñi wara jang ci té tok seen kër yi né dañuy nénéen di meubal ngaaw ñi loolu lañ do ñi wara jang ci nak xeyna peut-être seen itté mo leen uppal wanté li wërté woor diiné dara yamul ak mom dara yamul ak mom suma sañon dal ñom ñep ñu déllu ci waat té xamné lépp lu ñuy jang rek yiwu la té itam gëm yalla kessé mo ñu ci indi yaay rasul wa man de ma ngi sante sama yaay bu baakha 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 ba ndax té mom budul won mom duma xam dara ci xalisam yonne né wa barkelu na ci dara ci budul won mom duma xam dara ci bi mu bayé xam nga ma narona bayyi mu ne ma mukk lool du am il faut ngay dem man ngay demal té man dama bëgg dara ji faslanté ak ñom couleur couleur gogu bu bayyi won dafa dem ba tanki mayatu ko wa tanki mo nangotu wanti né na mom dafa sopp dara ji faslanté ak ñom couleur né na couleur gogu nak bugul mu dañ mukk bugul mu dak lolu momay indi ci daara ji fa deug yalla ma ngoy sante diko gëreum diko ñaanal mu gëna ko du fan ndax yaay ju bax la yaay ju bugu njabo jere jere okay man leen di fay no jangate bes bi ñewon nga dal sama tabe suma wër ke jaral na ma dox ko ndaysan ba ma top guddi billahi wallahi jere jere no jangate dossier ah contane xam nga mère ndoura da fay nit ku bax ko xamne mom kenn ñu ko mère ndoura moy kan han mère ndoura moy kan mère ndoura moy nit ku bax nak moy xadi ya xadi ya ngi deg bi sama dom ma gaño mom mo fa jek mom est-ce que boba xamuma xawmako ndaysan ma yena and kero yo ko ta len ya ngi deg baba batay nak bayiwunu ben yon bayiwunu ben yon bayiwunu ben yon est-ce yow tamit wax deg yalla ñu mo mo la fay sun jappante bo ba legi yalla ak yow tax ñu ñep ay bokk la kenn du ci sol lo xamne bu sa morom ñewé len xolal ñu sol nanga am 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 fi de fi bo solon sagat ñew sax kenn do la reta kenn do la reta kenn ku la gis day mel yere bok lay ba te yo yef ci yow la de am nga yar am nga te am nga sudu am nga dera ana aja rewo rewo ana aja ku ñun fuñ toll dañ lay sant bu baaxa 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 baax aja ku jall ndeysal jela ñaanal rek ku du fa ak wir ak sa soxna su baax so bëgg ñepp nak mo bañu amul magal bu mu bañ magal ma gëna ñaan la gëna bëgg ñepp la bo dara jé yalla ñing lay sant bu baaxa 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 baaxa
di sama kayaayam bëgg ñëpp ñëpp la ma gën yalla ko yalla jappale mbolem seen dundé lu mu ragal yalla ko ko yalla baay sambu yalla ko gis lu mu ragal ci dara je yalla ma ngi sam ci ñëpp yo so ko yalla ma ngi sam ci ñëpp joba ke be mi ma ngi koy sam ngay sam ñu ci dama rek sama mag la sama li lu nek la kay wat anda sama se dunia suna ma joon ci wat dem ma ka aw ma pass de tax lay jël du ma ñu ko ko leen ngay sam ma am ci teyaba gi est-ce que ngay sam dama kay sant bu baax di sant ay njabotam ngay sam ñepp ma bakk wa te ñom ñoo ci dem def ko ma ngi leen di sant bu baax wa groupe ci jaar ba di sant tay bokk ngeen ci ñi fi jitu tay waaw ñu fi ñu fi jitu ngay sam tax la ngeen moy na dal ak wacce est-ce que fu ngeen yegge bes bi han fu ngeen ko yegge bes bi kay ñu xana ci wéy nak rek baate mom lu leen deggal jox bu ni wër man wëruma sax baate bi ñoba dafa yoni ko ne rek di ci guddii ngay sam dama faaxé mo mo wote man ko téma dem ci guddii ko mu ne ma bayil ba ba sét dama dem ci guddii wa fay sét waaw mané ko koko lu mboté suma fébaré sax wérna amna dëj bu am fofu sama baré jaaré ndéssa ana mané xara rek na dem ci faté ma ngi sama téen dama ñoom ba ga lék yi ak ñoom xalé yu baax yi nga xamné nepp lo rek di toñ ma ngi lén di sant ko baax ñu ci fa baax yaa buñ ko jaaré kay ko ne eske noy woné ma ñew té wa ngi dem ñak ak ngi ko defa sa mo bi sa té su doom sax ñew na té su doom ñew na té su doom sax ñew na eske eske yalla ngi nante ba takati ba di sey wax né bonna bonna fe tokami da tokami so yaayam eske yaayam mo ba dëgg yaru bëgg ñepp wala ñepp ñuy ben ñuy mag def ñu lepp doom jël mom la jël tank yaayam la jaar farce mo bu ñu sonu bu ñu mar bu ko dara barke dembar ci app ki ci ki mbay ali mbay da gar auto ndeysan du gën ci auto bi mu di ñaari jooni jox ñu ko woné xam suma yaay mo bokku ci dara ji bokku ma ci ñu di ñaati wam ñu sax ñu fay ko rek ba ndu ko def fo ñu dem dara jinn auto am yobuñu futu man mi ngi di xaar jox yaayam tam non alarba bu nek non na fay alarba ma ko ma may na te yalla lolu moko li barke dembu yi mama di ndal kol ni dal fat se ngor kol ba fat juuf kol su ko neex la du ko ci fekk han ko ñaanal guddu fan ak wer ñu mën ni yalla yalla ëpp mën lu ëpp ñu ko mën fat se ngor ñu bëgg yobbu seen ñam ñako yalla yobbu fo resure resure da sant na yow la oustaz yaa ndiga won ñu bax ni mo ñu dund rek ñu xam xadi ndur ak baxa yeb joba ka be ñu bok won ma xam kërëm suma goro la suma rak mo jël rak mu bokal ngay bay suma ciat yaay mo jël doom est-ce que xolal lo suma suma goro la est-ce que wala suma do suma taabu jigen bi ma maté setam ti raté ko waaw ndeysa ami fay est-ce que la bonne ñeppen la ñu wallahi ndeysa wala ko na xel yu yar yi ñaanal guddu fan ak wër yalla sam yalla sam leen taxawu leen sam seen borom kër yi da mo lañu bari borom kër yu bon lañ am suñu gaay fu ngay dem bu so ngay dem ci oustaz bu ngay dooti tok leen ba ngay def ci guddi ñew nañ bu jé bi ci ñew nañ bu la jang mu ñew ci gën ndeysa ñaan na ñu def fi dara ji ñan to ba seen jobot ñu ko defal to ba ade ko maam ma tol ma ngi ñaanal guddu fan ak wër yalla oustaz ñaanal jabaram yépp nak waaw ñepp ñu leen di ñaanal yaay khalifa ñu koy ñaanal ñaanal amé ko suma dom suma goros ma lepp ñu jël may du fan do dem ci ñu tan rajib waaw merci ñu lay ziar dañu bokk ñu dal tan ziar dañu bokk ñu dal ba ñu sante yalla dund ci yoonte bu tedd bi salaam salaam
ñu leen di ziar yeen mag ñi fi toog yeen mag ñu baax ñu am l'islam gëm yalla gëm yont bi gëm alquran té kenn ci amul sax lu jang rek ko wax rek man damay jang man dé buma ñëwulé rek dafa am luma japp ak lu lool suma dama tek sama étant man tax dara japp ma gannaaw yalla ah gannaaw bi ñu sant yalla julli ci yont bi ki nak nduru walé mu ñu ko fay mag mu bax la mam jek xam ki fi mu toll ak ndegotam té mo na yik ci kaw bu ñu waxé man duma and ak yeen duma leen may baanti man allah bo mu ne dañ may bo xamal ni gisu tamé sétan ngeen man allah bo mu ne il faut rek sama loxo ak loxam jago rek lu ma tax du contant mu ngi nito té mo na mo duma may ndax man xalé la té mo mag la man mako wara defal tay wa ni ngi koy sante yalla jabotam yalla barke mo xam ni mbuj yalla nako ci yalla defal dom yu bax yi du fat ci ngor ñepp rek ka bax surtout fat ci ngor tabarakallah ma sha Allah fi mu tollu tay mu naam yeneen clip yu bokku nak ay clip yaa ya ba def metti ci kaw bu ñu gisee ci kaw la ñuy tek bu tax la ñewé mu indi auto am la dugg leen janna mo mu dox wala mu jël taxi ba dugg leen yeen man ñi dem jox ñi ay pass tam nu mu doon démé ñu xol dé lé di 1000 francs wala 2000 jox ya ndak ak sa groupe bo man ama seen jot amna sama groupe fi amna sama soxla fi amna leneen lu may doxé ba du ko def dé dafa uuf ndeyam ji ci auto bi da la suñu borom uuf ya ba tam uuf ko ni mu fe xadi ndur ya la ko doom uuf ye non te dina ko fe non waaw yow na dañ lay baag yalla rek xam nga amna luma da wax bëc bu nekk ma waxe nit ñi di reeta wa ni kaw jibi kaw jibi fon nga bu buyi bari jibi saw fon nga bu buyi bari amna bu buyi timmal bu ñu bu ko sanni wal ya ko fo fo ko bu mu ci ke sonno tayo meru no yow da ngay jangal nit ak tey jangal nit ak lu sedd bu mu no sax ku melni man nga dal reta ne wa del defal nangam rek di nga mun man man munama dara ka jibi mune muñ dal di nga mun après ak yer ak tey la bo mako won kene muna dama tay won ko muna lo ñaar ak ñett ak yaangi jang mun lo dama tay won da am ak ñu dara ji wa du ko def man buma gis nga lu xew te ka jibi gisuma barke sayyidna muhammad bu dem deñu lende man ma sha Allah joge legi ni dama ex rek mu composé kumba mune na mune ko kal mune ko man mune ayo kumba xam nga ah mune ka jibi xam na la kay ana sa naam man ko mangi ni ma sha Allah do mune ma keur xam fekk dembu cedna portable ton mun ma deg dara mune ma deg dara tay ci suba mune ma ki ya xet ni ki ya tem ni wo dañu ñaan ci yalla suñu and bi dañu and ba makka ak medina nañu and ba lu tej da gis ma ci dalu ñaaw ma ngi duñu ñaawal dara dañu def lu rafet rek bo bu gi def nang dara sax ma ngi bu baax mi ko bax la ne la dedet kay def nangam lele ma fi bari man ya mam sey dal man mune ma dedet ba pour la kay rek ba pour lam xam nga lolou ci bëgg bëgg la bok sa fa fal la bok ñun xalé yi ku bëgg wone gënaaw rek mu xëccël ak ki ñëwul ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dañu ñaan yalla yalla ñu and ak bëb aljana ak ya ñu won yalla de te man damay ñaan digeen yi ak goor ñak mag ñi xalé ñëw leen jang ci baye taxaan yi ñu leen xëf yalla te baye taxaan yi ñu leen ci kaw gi bi ngeen gis yalla ngeen gis yonte bi ñu leen ci kaw di mo leen yalla doxuma dara banti ben ar rek bokk wax rek gis nga yalla man buma toge tay boy boy ba tal mbub bo di muru ni yalla mo la waxna ko ko man dama xap di ba fi su sama jekka waxe ma xol do mu may mbub ma xap ko di fi baye ko ma ci mu di la xati ci te ba gu tuti ay ma toge di muru ba yer salatu ñati sant na ko yalla de ay yent bu tedd bi banti mom mi mo sama digg de ba ma toge fi tay tam mo ci japp ni may deg ci radio bi bu sama ko deg ben radio ni waxal yalla rek di bisso limu wax amul ben radio bu koy wax amul radio bu koy wax de radio dañuy wax rek def leen ni defal ni wanti mom di may deg bu muy jaar
bako ko deg mudugo sa bir xol bi nga diko jefino ci mom rek kuko mere ci lolou kuko japp ci lolou ndax deug la lay wax ndey ken deug bi te bo tok be di xamni bi so bi wax moy deug bi wax mo am ñaan yalla nak ya xadi ganna la yalla fa tax jabo nga yagale na gungé mu yag nek sa gannaaw dara je yonti bu tedd bi yalla ñu dajji ci makka ak madina yalla ñu denc kanamu yalla bu kerrus bu ken del gannaaw li la la guru sidiad yo man min ngari de suma borom ñew nañu wa guru sidiad suma borom min ana soldat mané magi ni ana soldat tawal ana sey mbokk mané kaw di bi ñewal ñew leen ba ben de ben sa tab yalla jul wat waaw waaw ñew leen jang lool ma am solo ku ko def rek dem nga zero assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nan ko lay lay muhammado ma bi yoy khairul anbiya yay abo sayyidiro walay lay wi fi len gi sawote ba wa ni matal bala kaya suna may kelu ma ya nakna wa ni ngalam la salima mulla lay bur bi yoronde la serali ak yenen tabu muy lu wor ray minde ab de kal kude tan jefeli limam lay I wish you landed in